ci Touba ba léegi nii li di yari yoon ci lislaam ñu ngi ko fi amal ci képp koo xam ne am na lu mu bëgg ko lijjanti ci wàllum sariyaam bu dikkee fii ñu tëralal ko loolu ñuy dëkk Touba wala ci yoonu murid yëpp xam nan kër sëñ Mbacke Bousso ak njabootam gi mu fi bàyyi ba léegi ñu ngi koy amal tey jii nag ginnaaw bi ñu jullee ba noppi am benn waay boo xam ne daal moom dafa defoon njaalo ba yàlla dogal nag doom sosu ci njaalo boobu la mu ñëw nag bëgg ñu setal ko ci ay yar yoon tax na ci teewaayu xalif bi di sëñ Omar Bousso ginnaaw bi ñu jullee gee ba sëlmal ñu dóor ko téeméeri yar yoon moom nag ginnaaw bi xam leen ne incha allah ñaanatul yàlla mbukk njuumte lii ka daloon dal ko donc ñu ko ñaanal yàlla na ko suñu borom jéggal bàkkaar boobu jéggal ko képp koo xam ne ku mu dal la suturaal nag image am moo tax indiwuñ ko donc ñu téléchargé image bi pour wan leen ko donc loolu mooy li nga xam ne tey jii amoon na fi comme source d'information waaye nag pour xamal leen tamit ne képp koo xam ne daal fii ci Guédé Bousso fii ci quartier bi ñu dëkk am dante nga fi ak yoon rawatina ci sariya boo ñëwee wax sa bopp des na la teg yar yoon yooyu nekkul nag loo xam ne par exemple képp kum daal dañ lay force yóbbu la fa waaye képp daal koo xam ne bëgg nga setal sa bopp sa diggante ak xeet boo def te bëgg lislaam àtte la ci soo fi dikkee wax ko incha allah ñoom des na jëflante yow mbir mi le noonu lañ koy doxale kon nag loolu mooy li nga xam ne moo fi amoon tey jii comme xibaar loolu leen tëjee programme bi di leen ñaanal jàmm di leen jox dig daje ba demee incha allah.